inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishatu fi alladina amanu waxoon nañ ne tasuk mbonte googu mën na nekk ci loo xam ne ay wax la yoo xam ne dañuy wax lu bon di ko jëmale ci ñoom mu tasaaroo wala mu nekk tasuk jëf mooy ne alfaxishatu mooy fi'lul faxisha muy jëf lu bon tasaaroo ci seen biir nit ki di ci dox di jéem a yàq nekkinu société bi nekkinu nit ñi di jël ñaawteef di ko tasaare ci nit ñi nga xam ne ci loolu la ñuy dox am na ci nit ñi ñoo xam ni ay wootekat lañ yoo xam ne ci lu bon la ñuy woote suñ société yi ñuy dund ay jullit di fi dëkk ñu fi am ay doom di fi am njaboot di leen yar ci lu baax am na ñoo xam ne ñoom ñi ngi woote ci lu bon ngir lu bon tas caaxaan tas jëf ju bon tas ñoom ci loolu la ñuy dox ñoom looloo leen neex yàlla ne lahum adabun alimun fi dunya wal axira yàlla dig na leen mbugal mu tar mbugal mu metti ci àdduna ak ci àllaaxira ci àdduna mooy li mu leen di nattul boppam fii ci àdduna ci nattu yoo xam ne léeg-léeg sax nit ñi duñ ko xam ndax léeg-léeg nga gis nit mu nekk ci yooyu nga seen ko yaakaar ne ci teraangay àdduna la nekk ak ci nangam na ci bànneex ne fekk boo xamoon li muy daj ak li ko yàlla teg ci ay nattu yoo xam ne da koy souffrir li ñu tuddee à bas bruit da koy souffrir à bas bruit te nit ñi duñ ci xam dara kenn xamul nu mu toll. leneen li ci gën a metteeti nag mooy la leen di xaar ëllëg yawmal qiyaama bu ñu dajeek seen borom subhanahu wa taala suñu borom subhanahu wa taala teg ci ne wallahu yaalamu wa antum la taalamun yàlla mooy ki xam te yéen xamoo leen kon bu leen yàlla waxee rek dégg leen di leen seen borom wax ci lim leen di moytandikuloo fam leen di yamloo lam leen di digal loolu yépp ngeen tënku ci li leen ko yàlla waxee ndax li yàlla xam xamoo leen ko doomu aadama xam-xamam dafa gàtt doomu aadama innahu kaana zaluman jahulan la yàlla wax day tooñ boppam ci gàttañ lu gu muy gàttañlu ci mbiram gàttañ lu gu muy gàttañlu ci loo xam ne lu baax la ci moom ba noppi mu ci gàttañlu kon ku tooñ boppam la waaye jahulan ku gàtt xam-xam la xam-xamu doomu aadama bariwul wa ma utitum min al ilmi illa qalila loolu la ñu yàlla waxoon lu néew ci xam-xam la ñu jox kon moom lim ñu xamal ñun xamaluñ ko suñu bopp ba tax na li yëwanal suñu nekk di ko baaxal liñ ci yàlla teete xamal ñu ko jàngal ñu ko dara warta dox suñu diggante ak moom ndax yàlla lim ñu xamal xamaluñ ko suñu bopp te boo xoolee lislaam ni mu tëddee ak ay njàngaleem ni mu kawee ak ni mu màggee ak ni muy anticiper yàquteg nekk nu doomu aadama ci kaw suuf ba di def li ñu tuddee saddu dharia mooy anticiper loo xam ne ñëwagul sax mais yàlla xam na processus bi bu ñu ko toppee fam ñuy yóbbu mu teel koo freiner ca commencement ba loolu xam-xam bu mel noonu rek moo ko mën mais xam-xamu doomu aadama mënu ko moo tax boo gisee yi nga xamante ni mooy dégradé doomu aadama nekkam ci kaw suuf di indi destruction ci nekkinu doomu aadama ci kaw suuf ci ay jëfin ci ay waxin ci ay defin yépp l'islam daf koy teel a tere ci tàmbali ba fatt buntu yi nga xamante ni ak sabab yi nga xam ne moom moo ci yóbbu nit ñi l'islam foofu la koy teree parce que xam na néew dooleeg doomu aadama ci boo ko exposé ci yenn mbir yi ba mu dem ba jonjoog loolu dootul am force bu koy may pour mu mën a tenir moo tax l'islam di ko tere qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum bi mu araamalee ci ñun sàng njaaloo ak ñaawteef bu ci jëm daf koo ñeg mooy wax jooju mu doon wax naan wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila mooy ñàkk a jege gim ñu wax ci ñag ji bokk na ci mën nañu sax na nga contrôler li ngay xool na nga damm say bët ba xam loo war a xool ak loo warta xool sa bët bi nga xam fi nga ko war a teg fi nga ko war a teg ndax loolu moo lay dimbali ci lim la wax ne la wa yaxfadu furujahum nga mën koo matal sàmm sa pëy kon l'islam day anticiper ci xam doomu aadama ay faayam ak ay faiblesse am yi nga xam ni fa la ko tentation yi di jaar seytaane di ko fa jaar ba bu ko jekkoo ba not ko lu mu ko bëgg a defloo mën ko koo defloo léegi nag bu ko defee pour noppal la ba nga mën a résister ci kanamu tentation yooyu l'islam day am fu mu lay yamloo fu sore te yow doo mën a gis loolu moo tax kon gis nga yii nii suñu borom tegal ñu ci ay atte yoo xam ne yu xereñ la buñ ci tënkoo mu defaral ñu suñu dund musal ñu ci ay jafe-jafe ci ay rumeur ci ay wax ci ay tuumaalante ndax deru doomu aadama derub jullit dafa sacré suñu yonente alayhi salaatu salaam li mu waxoon bi mu jàkkaarloo kaaba gi daf ko waxoon ne ko xam naa ne ku foor nga fa yàlla waaye ab jullit moo la gën a foor fa yàlla ndax yàlla li mu araamal ci yow lenn la waaye li mu araamal ci jullit ñett la xarama minki shay'an
wa xarama min almumini thalathan ñett la yàlla araamal ci jullit damuhu wa maaluhu wa an laa yudanna bihi illa xayr wa an laa yudanna bihi illa xayr mooy ne yàlla dafa araamal deretu jullit araamal alalam araamal deram liñ tuddee ird moo tax bu ñuy wax ci almaqasidul kubra li sharia mooy yi nga xam ne lislaam dafay ñëw di ko sàmm di ko wattul nit ñi ngir seen dund mën a ñoŋ bu ñu waxee bakkan wax alal wax xel wax njur dañ ciy teg li nga xam ne mooy deru doomu aadama mooy honneur am di dignitéem mahallun fi l insaan qaabilun wala dicruhu bi alxasani madx wa dicruhu bi alsayi yakunu damman muqaddaxan dañuy wax ne ard mooy loo xam ne ci doomu aadama boo ko tuddee ci lu rafet mu nekk tagg boo ko tuddee ci lu ñaaw mu nekk xas loolu lañ tuddee der nekkul der bi nga xam ne mooy sa peau bi nga xam ne bu physique bi namuñ ci loolu mais der la ñuy wax wala ard ci arab liñ ci namm mooy dignité wu nit ki ndax dañuy dund en société ñun noonu lañ yàlla sàkkee kon nit ki dañ ko war a sàmmal dignitéem ndax mooy tax nekkam ci biir ay nawleem nekk lu mën a baax ndax ku ñu yàq sa der ci sa biir ay nawle mu gaañ la gaañ gu méttee métti moo tax kon lislaam fiir ci loolu bu baax a baax bëgg a tëj bunt boobu tax ba mu diisal jafeel jël tuuma di ko teg ci jullit jël lu mel ne mooy yàlla waxuma sax koo xamante ni ab célibataire la mais koo xam ne dafa nekk cib sëy nga jël lu tuuma ju mel noonu jël ko di ko attana teg ci nit lislaam tëj bunt boobu loolu imaginel ba ko lislaam oyofaloon ba atte yi mu ci teg ba dóor lu ci nit ki sax dóor ndax ñii nga xamante ne ñoom lañ tudd dóor nañ leen ñoom ñett ñoo ñu tuddoon sànq dóor yar yi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala digle na ko ci nee nañ leen ko dóor nañ leen ko bu fekkul woon ne lislaam teg na ci sanction bu mel noonu yàlla xupp ñi ci xupp bu mel noonu ba nit ñi woyofal ko kon naka lay demee da ngay toog jekki-jekki nit am ak nit ay règlement de compte rek daal di koy tuumaal tuuma bu rëy wala tuumaal soxnaam wala tuumaal njabootam tuuma bu mel noonu loolu boobaa dafay nekk problème bu rëy ci suñu société yi kon nga gis ne kon loolu la ñuy jàng ci wax ji nga xamante ni ci la suñu borom di tëjee li nga xamante ni mooy aaya yi mooy bi muy wax nit ñi nga xam ni dañuy dox ci di tasaare ñaawteef ci biir jullit ñi ñooñu yàlla dina leen buggal kon imma mu nekk ci seen i wax wala mu nekk ci jëf joo xam ne dañ ci puus nit ñi ñu koy def mais daal ñaawteef lañ bëgg muy tasaaroo ci biir nit ñi